mbokk yi jërë ngeen jëf nuyu nañ leen BF Info ñu ngi leen di jaajëfal bu baax di leen ziar di nuyu sénégalais yëpp di nuyu mbokk internet yëpp di leen jaajëfal ci seetaan gi ngeen ñuy seetaan di ñaan ngeen gën a abonné gën a partagé gën a jàpp ci liggéey bi incha allah tey nag ñu ngi ñëw ci procureur Ibrahima Ndoye man de commencé naa wax merci te bëri na sénégalais yoo xam ne ñu ngi wax merci parce que temps yi gis naa. yaa ngi liggéey bu am solo ci saagakat yi ndax man mënuma concevoir nga jël benn support di ko utiliser pour saaga moo xam YouTube la moo xam TikTok la moo xam Facebook la moo xam support bu mënti doon internet bi ñu ko indil du woon pour saaga mais nous les Sénégalais ñun dañu am problème ñun. gis naa Adji Mass yóbbu nañ ko mandat dépôt Adji Mass mu ngi nii yóbbu nañ ko mandat dépôt ndax ay saaga yu ñaaw yu mu doon saaga ci internet bi merci procureur gis naa yaayu Maam Ndiaye Savon mu ngi nii yóbbu nañ ko mandat dépôt ndax ay saaga yu ñaaw ak ay wax yu ñaaw yu mu doon wax ci mag mu toll nii dem ba am ay sët yoo xam ne nii mën nañoo sëy demoo jaamu ji yàlla taxaw ci internet bi di saaga kon merci beaucoup monsieur le procureur ak ñeneen ay làmmiñi daaroog procureur ñun sénégalais yi li ñu lay ñaan mooy képp ku yëkkati aw saaga teg ko ci nit rawatina kilifa ci dëkk bi jarul insister da ngay autosaisir nga woo ko mu ñëw nga dóor ko ci kaso bi parce que institution bu ñu ne kii premier ministre la nit yëkkati aw saaga teg ci kawam kooku amul nuñ koy plaidel amul plaider institution bu toll ni président de la république nit yëkkati aw saaga teg ci kawam kooku mënuñu ko plaider amul plaider institution bu toll ni président assemblée nationale nit yëkkati aw saaga teg ci kawam kooku amul plaider léegi nag boo fa jógee nag nga ñëw ci sunu sëriñ si actuellement boo demoon TikTok nga bind saaga bindal saaga rek boo bindee saaga wala nga bind saaga sëriñ li nga fay fekk ci ay sëriñ yu ñuy saaga ëpp na 100 sëriñ xalif généraux yi ñëpp lañ saaga mais ba kañ yow am nga xalaat ci réew mi mais waxal sa xalaat am nga idée ci réew mi mais indil poser sa question gars yi tontu la Sénégal loo fi jaay nit ñi nañ ko jënd ba dese weccit soo dee jaay bopp bu baax ay ñu am ay background na ngi fi gën laa baax bopp téeméeri junni yoon débat boo fi indi gars yi fekk si la ci mais pour quelle raison taal sa live di saaga li lu garaaw te yow mi koy def souvent ñi koy def ñëpp ñu ci bëri sax am nañ njaboot ay boroomi doom lañu nit dem ba majeur di góor wala ngay jigéen teg sa live di saaga li gën a garaaw nag mooy ngay saaga sax ab institution premier ministre wala président de la République wala benn membre gouvernement boo xam ne nii ab institution la bu loolu lépp passé nga bàyyi fi yooyu yëpp nag di saaga suñu sëriñ si mais c'est honteux sunu sëriñ si nag li may ñaan président de la république mooy article 80 bii nga am président de la république président Diomaye gardien de la constitution di président de la république tous les sénégalais article 80 bii nga am nga xam ne ni képp ku ni Diomaye waxe ko waxin boo xam ne nii neexu la sax ñu jël ko dóor ci kaso bi ni article 80 sunu sëriñ si wutal leen article 80 sëñ Muntaxa dañ koy saaga sëñ Mbay Si Mansour dañ koy saaga Xalifa Laayeen dañ leen di saaga waxuma sax ñooñu même seeni kilifa sax dañ leen di saaga te benn nit bu tekkiwul dara suba ak ngoon koo xam ne ni sagaru nit la mooy taxaw di saaga ay sëriñ yow bu fekkee sa dund neexul la yow mii di saaga da ngay wut beneen solution parce que y a des gens yoo xam ne seen dund neexu leen parce que ku dundam neexul mooy nekk ci internet bi di saaga mais ku xàppi sa dund neex amoo benn problème amoo benn stress yaa ngi xàppi di doyloo li nga am di doyloo li la yàlla jox boo xëyee dem liggéeyi boo wàccee yem fi nga war a yem non doo saaga kenn mais am na ñoo xam ne amatuñu espoir ci àdduna seen dund moo neexatul léegi yow nag sa dund neexu la après ci nit ñi nga koy sippi nekk ci internet bi di saaga bay saaga ay kilifa ma ni amul ko bokk Pastef amul ko bokk APR amul ko bokk RMD amul ko bokk PDS képp ku fi saaga nañ la jël dóor la ci kaso bi parce que gisoon nañu benn soi-disant benn espèce bu génnoon fan yee passé di saaga opposition bi muy làmmiñu daaro koo xam ni moom il n'a représenté rien tekkiwul dara suba ak ngoon
fekk mbooloo moo xam ne presque une centaine de personnes nga leen di saaga mais amoo argument mu ngi ci kaso bi mook beneen partisan boobu. Adji Mass gis ngeen ko dóor nañ ko ci kaso bi yaayu Mame Ndiaye Savon aco mu ngi ci kaso bi dañoo réew sont très impolis réew ay saaga du ko tabax réew xam-xam moo koy tabax xam-xam réew ndaw yi ko war a tabax dañ leen a war a préparer mu nekk ay ndaw yoo xam dañuy fees dell ak xam-xam ndaw yu ànd ak dal dem gëstu ji xam-xam ñor leen xam-xam nag bu mu mën a doon baax na doon xam-xam buy jariñ nit rek kii bu demee jàngi mécanique kii dem jàngi leneen bu yàggee loolu buñ ko boolee mën naa tabax réew mi Sénégal développé comme tous les pays mais sunu jeunesse bi léegi nekk ci TikTok bi di saagawaate lañ fi nekk ci YouTube bi di saagawaate groupe WhatsApp yi boo duggee saaga yi comme mbàccum gerte kii day farak kii leader bi kii farak leader bi ñoom ñaar ñuy waxtaan seen kàddu déggoo rek aco saagaante yi commencé pour quelle raison yow respecté woo sa yaay sax yonent bi alayhi salaatu wasalaam doon na wax nan bu leen di saaga seen wayjur yi ñu ni ko yaa rasulillah nit nan lay jàkkaarloog wayjuram di ko saaga mu ni ah kay yow mi jàkkaarloog ab jàmbur saaga wayjuram mu delloo la saaga wi yaa saagalu sa wayjur ku fonk sa yaay ak yaay ni mu neexe am na ñoo xam tey nee nañ siiw gis seen yaay ba teral ko am na ñoo xam ne sont des milliardaires mais mënuñoo gis seen yaay ñu ngi ci biir suuf am na ñoo xam mënuñoo gis seen papa ndax mu ngi ci biir suuf te pourtant ñàkkuñu dara ci àdduna teraanga bu nekk am nañ ko ci àdduna mais dañ ñu siiw a gis seen ay parents pour teral leen yow sa yaay di dund sa papa di dund demoo nga liggéeyi pour teral leen nga nekk ci TikTok bi wala ci réseaux sociaux yi di saaga ba ñuy saaga sa yaay wala sa papa yow yaa ñàkk jom yaa ñàkk gàcca dafa am yoo xam ne nii procureur bu ko pardonné am na erreur yoo xam sax nit mën na ko def ñu xam ne lii erreur la nga pardonné ko may ko sens mu dem mais ki taal live fam kooku dafa programmé saaga taal sa live toog nii jàkkaarloog nit ñi xool benn nit te la plupart ñiy def loolu dañ leen di fay da ngay ñëw ci benn liveur wala nga ñëw ci benn nit boo xam ne nii làmmiñ bu ñaaw la am rek benn nit bu tekkiwul dara làmmiñ bi dafa ñaaw demul wuti xaalis ci liggéey ñaq ñu neexal ko benn saagaru wecc ni ko saagal ma diw muy dagg yi saaga di teg rek déggoon nañ ko ci ku mel ni Abdou Nguer mu ni ku ma jox 1 million wala ku ma fay ma saagal la Sonko mais réewande la ku ma fay ma saagal la Sonko mais réewande la défendre ma Sonko de faralu ma Sonko ba koy défendre mais dafa rafetul kilifa gu toll noonu am ay doom am ay njaboot am ay partisans yu topp ci ginnaawam am ay militants benn nit toog ci télé naan ku ma fay ma saagal la ko moo tax lii ñu ko jàppee nii sax man d'accorduma ban ko waree jàpp booba lañ ko waroon a jàpp parce que olof nee na ki am yéeney def su deful rek daa munut waaye am na yéeney def des fois tribunal dañ fay àtte intention des fois da ngay am intention rey nit rey bi échec boo ñëwee dañ lay àtte comme ku rey nit yow procureur fi nga teg sa loxo bu ko teggi ndaw ci réew jàng lañ ko sant wut xam-xam jeune da ngay wut xam-xam soo demee ba am xam-xam nag nga jéem a exploiter sa xam-xam ñun réew yëpp raw nañ ñu Rwanda gii nga xam ne nii Rwanda 94 ñu ngi woon ci guerre Rwanda 95 la seen guerre bi pare 95 ak léegi combien de années la 30 ans ci ren mais Rwanda raw na Sénégal ci lépp mentalement ñoom ñoo ñu raw ñoo ñu ëpp ay boroomi xam-xam mais lépp ñooñu ci raw géographiquement ñoo ñu raw ñoo ñu gën a set réew Rwanda bu brin allumette waddee nga mën ko for parce que bi Kagame ñëwee Paul Kagame seen président bi mu ñëwee dafa tabaxaat réew mi tabaxaat niti réew mi réew nag du ay bâtiment yu rafet wala ay yoon yu rafet wala ay pont wala ay yooyu c'est bon bi baax na mais nit ñi dañoo war a nite avant parce que bâtiment bi nit ñi ñoo koy jëfandikoo nit kiy jëfandikoo bâtiment wala kiy jëfandikoo tali bi wala kiy jëfandikoo pont wala lu mu mënti doon mais bu nitewul lépp liñ ko jox du xam valeur bi da ngay gis ku dox ci digg mbedd ba mu yàgg mu taxaw di saw ci magum jëm wala nga taxaw gis kuy dagg ay saaga gratuitement sans gêne même ki ngay saagaanteel bu fayoo sax yow du la gêner yow avec ça nga ni fonk nga sa yaay yow yaa saagalu sa yaay yaa toroxal sa yaay mérito na leneen lu dul ñu taxaw di ko saaga
et j'espère que yow sa yaay da nga war a dem ñaq tuur sa ñaq wut foo ko dugal wala nga teral ko ba moromam yëpp mbokkam yëpp àdduna yëpp xam ni yow mii teral nga sa yaay rëccuwul lu mu la doon jure mais nag olof dafay wax naan jur mu dee taxut a yaradal jur lu ñu leñ ñi fajul dara mooy yaradal jur ponkal moo xam ne nii toll na ni baayam war a dem liggéeyi pour ñëw defar yaayam war a dem liggéeyi pour ñëw teral baayam mu taxaw di saagante ba ni saaga ndeyam di tudd cëri ndeyam kooku li war ci moom procureur jël ko tëj ci kaso bi ba pare defloo ko travaux forcés sax teg ci liggéeyloo ko far force parce que yenn yi moom man mënuma comprendre lan la man lépp laa mën a pardonner nit yenn njuumte yi parce que pratiquement kuy wax ci micro sama comme ñun ci micro la ñuy wax léeg-léeg yenn erreur de communication yi jàpp la ñu xam ni peut-être yow jubluwoo ko ci erreur de communication la ñu pardonner la nga dem mais saaga wala tudd ethnie te dafa xew léegi da ngay gis ko toog sans gêne toog ba yàgg muy xas ay pël wala muy xas séeréer wala muy xas olof wala nga toog ci plateau di wax ci kilifa goo xam ne ni yow bu ko sa bàyyi séeréer muy ñëw mu sukkal ko bari na ñuy saaga premier ministre bu ne tëll sa bàyyi sukk bari na ñuy saaga président de la République bu président ne woon tëll sa bàyyi sukk bari na ñuy saaga suñu sëriñ si sëriñ ba ngay saaga bu ne woon tëll sa bàyyi sukk mais kon ñàkk jom moo tax ngay saaga kooku saaga koo xam ne bu dee tëll sa bàyyi sukk koo xam ne bu wóolu woon sa baay buy dem day daw ay xel lay daw pour wuy ji ko yow nga taxaw di ko saaga da nga amul jom mais saaga koo xam ne nii bu ko neexee mu jël denc la fenn ba mu yàgg kenn du ko laaj lu tax nga denc ko nga taxaw di ko saaga da ngaa ñàkk jom ndaw da ngay jéem a liggéey Sénégal léegi man damay xamul jeunes yi lan moo leen dal da ngay gis koo xam nag day dox àddunaam ba perte léegi ci réseaux sociaux yi la ko bëgg a kal nekk ñu naan influenceur laak chroniqueur laak dafa mën a wax ak ngay wax ay toj-toj di dem rek ay Adji Mass koo xam ni elle n'a représenté rien dans cette pays dara la tekkiwul ci dëkk bi Adji Mass ay yaayu Maam Ndiaye Savon xawma fu ñu toj ba war a mën a taxaw ci digg internet bi kilifa yeeg ñëpp di seeraan internet bi ñu taxaw di dagg ay saaga ay làmmiñu daaru kan moo ko def làmmiñu daaru bu dee daarul muuti lay wuyoo daarul muuti maam Thierno moo fa nekkoon maam Thierno Ibrahim ku ne xam na Thierno Ibrahim ca ragal yàlla ga ku ne xam ne maam Thierno ca mën a jàng alxuraan ja mat gu mu matoon sëkk li mu doon moo taxoon sëñ Tuubaa bi muy dem ni ko yow laa dénk yoonu murit te bi mu dellusee sax dégguñu fenn fu sëñ Tuubaa ni ko delloo ma la dénkoon kon maam Thierno yoon moo yor yoon wi yow nga dëkk daarul muuti dëkk daaru war a nekk exemple ci jeunesse bi war a nekk exemple ci diine ji war a nekk exemple ci lépp même bu dee da ngay politique parce que politique araamul defin bi moo araam politique araamul defin bi moo araam comme ñoom làmmiñu daaru yi ni ñuy def moo araam nga ni man maay làmmiñu daaru c'est-à-dire man maa yor kàddug waa daaru ñëpp taxaw di la déglu ngay saaga kon waa daaru ñoo la saagaloo non daaru xamuñu saaga daaru xamuñu saaga jaamu yàlla la ñu xam jëfe ndigali yàlla yi la ñu xam te nag neexul wax mais dëgg la gis nga réew mi ñi fi saaga ñëpp 99 virgule nangam pour cent yëpp ay jullit lañu lii ma lay wax ni yow du la neex mais dëgg la sama fu jullit ñi ñoo fiy fen jullit ñi ñoo fi yàqantey der jullit ñi ñoo fi liggéeyante jullit ñi ñoo fi sàcc jullit ñee fii saaga très rare ngay gis ku taxaw di saaga ñu ni kii catholique la chrétien la très rare ngay gis ku taxaw di fen di insulter nit ñu ni kii suñu mbokk catholique la très rare ngay gis ku taxaw di mandi bay daanu ci mbedd ñu ni kii suñu mbokk catholique la pourtant ñoom dañuy naan sàngara mais ci affaire civilisé lañ koy def boo génnee fii gis ku ni jullit la mu kàllaf naan bay diri ko ci mbedd mi bay saw tubéyam ana sa lislaam yow yàlla ni fen dafa xaraam moo gën a xaraam ci lu doomu aadama yi def yow jullit bi nga taxaw di fen te catholique bii nga xam ni sa mbokku réew la doo ko gis muy fen yonent bi ni bu leen saaga seen wayjur yi ndax koo saaga wayjuram mu delloo la ko mel na ni sa wayjur nga saaga catholique yi duñ saagante yow jullit bi nga taxaw di saaga yow dafa am loo xam ne nii tabaxul réew
réew boo ko bëggee tabax ndaw ñi dañuy am xam-xam nangoo gëstu xam-xam nangoo liggéey teel a tëdd teel a yeewu mag ñi am nekk ay nit yu am compréhension ba pare nekk ay nit aussi mais léegi matérialiste moo yàq doomu aadama matérialiste ñun dañu matérialiste de trop da ngay gis sa moroom am oto amoo oto bi mu am ci wax la ko amee daa wax ba am ko nga ne man dinaa am oto wax jooju ngay defi nag yow moo ci nga nar a waxe toj wala nga gis sa moroom am lii nga ni kut dinaa ko am tous les moyens sont bons nu ma ko amee baax na yaa ngi perte say valeur te xamoo ko nit da ngay incarner valeur yoo xam ne nii gis nga des fois nit dinañ ni dafa naqari deret sax kii dafa naqari deret fekk naqariwul deret dafay protéger ay honneur am nit da nga war a protéger say honneur yow xam yow yaay kan xam fi nga jóge xam fi nga bokk bu ñuy lim yu salte yi kenn du la ci seen bu ñuy lim yu salte ñi kenn du la fa gis bu ñuy lim ñuy wax lu baax aha nga ñëw taxaw mais y a des gens yoo xam ne nii vraiment da nga leen déglu ba yàgg da nga xam ne ñii ay xar sax ñoo leen tane xar toog taal sa live mën a waxtaane lépp presque plus de 400 et quelques personnes di la seetaan wala 400 000 et quelques personnes di la seetaan nga war a mën a waxtaan jeunesse bi kaay leen ñuy waxtaan nan la ñuy def ba développer suñu réew en tant que jeune na nga dem liggéey da ngay am vision defal nii yow miy mécanicien fexeel góorgóorlu sa métier mokk nga jéem a fexe nooy avancé yow miy tailleur fexeel ba sa métier mokk nga jéem a investir fexe nooy avancé peintre bi noonu ainsi de suite étudiant bi da nga góorgóorlu ba ni ngay jàng na nga ko réussir ba boo génnee université ñu war a doon yaakaar réew mi ëllëg mais da ngay taal sa live nit ñi di la seetaan ngay saaga nit ñi continuer di la seetaan ngay saaga mais am na fi est-ce que xam day taal live am uniquement doy maanaam liveul dara amul thème live bi amul thème saaga mooy thème yi nga dugg laaj la noo tudd doo sant nangam mu dagg la saaga nga ree wàcc keneen yéeg man yenn yi dama yaakaar ni dañu marabouté quoi am na yoo xam ne nii moom nit ku koy def rek dañ la marabouté nañ leen jéem a avancé gis nga réew yëpp a ngi avancé boo demee Afrique du Sud gi avancé nañu banañu ci ginnaaw boo demee Nigéria pièces yi ñuy fabriqué pièces détachées léegi ñu ngi koy fabriqué Nigéria léegi ñu ngi monté oto IA intelligence artificielle boo demee Nigéria léegi avancé nañ ci demal Gabon avancé nañu Côte d'Ivoire gi avancé nañu ci IA bi adduna bi ñëpp ñu ngi avancé ci IA Sénégal rek ñooy jël IA maanaam intelligence artificielle au lieu que ñu créé ci ay yoo xam ne ni dafay mën a avancer suñu réew xam nga nu ñu ciy def di ci monter ay nit di leen zélo pornographie wala monter ab sëriñ mu taxaw lëng jigéen wala di ciy def yoo xam ne ni yu ñàkk fayda la yow ñu indil la matériel boo xam ne nii mën nga ci jàng sa àdduna mën nga ci jàng découvrir ci lu bëri ngay dem di ci def ay montage yoo xam ne nii c'est honte yaay jàmbur jii nga jël di ko monter di ko gélo porno ku jëloon sa yaay monter ko di ko gélo porno di la neex dama lay laaj rek ndax yaay jàmbur jii nga jël monter ko muy gé porno ku jëloon sa yaay yow monter ko muy gé porno di la neex papay jàmbur ji nga monter muy gé porno ku jëloon sa papa gélo ko monter ko muy gé porno di la neex boo demee Europe léegi partout dans le monde nga dem Asie Europe Moyen-Orient Amérique du Sud Nord fépp gis nga léegi presque pratiquement seen tool yi sax daanaka nit yi nekkatuñ ci di bay wala ñu yor ay tracteur wala ay affaire intelligence artificielle mooy def lépp mooy bay mooy jiw mooy arrosé seen drone yi ñooy arrosé demal Google nga vérifier man li may wax c'est à vérifier demal Google drone yi ñoom ñooy arrosé tool yi même picc yi sab sax di yàq jiw yeeg yooyu affaire yeeg yooyu drone mooy ñëw dàq leen te pourtant c'est intelligence artificielle IA bi dong la te tubaab yi ñoom dañ ko def uniquement pour avancer seen dëkk ñun nag dañoo jël intelligence artificielle di ci saaga jël yaayu jàmbur monté loo ko di ko gélo porno wala nit def vidéo am sama vidéo bii di ñàkk bu ngeen ko seetaanee di nga ci gis ku commentaire saaga te pourtant yow moom muy saaga de buñ ko toppee tuuti da nga naan sax maa la ëpp njariñ ci réew mi
da gis nit koo xam ne nii wallahi azim portable bi mu yor ak li mu sol lépp ku ko évaluer matul 40 000 francs mu dem jënd crédit 500 francs toog di saaga koo xam ne mën na ko sànq ci une fraction de seconde. loolu nag benn virus bu nu dugg la boo xam ne nii il faut sunu kilifa yi ñooñu ci mën a dimbali moo tax monsieur le procureur maa ngi lay ñaar encore une fois saaga bu ko pardonné kenn. mën nañu pardonné nag yeneen yoo xam ne da lay leer ni kii njuumte moo tax mu def ko mais saaga bul ko pardonné kenn. amul groupe WhatsApp amul site internet amul TikTok amul fenn képp ko saaga nga identifié ni kii moo saaga jël ko dóor ko ci kaso bi bu kenn ñaan ba nga may ko ndax yéen yi reewande la réew buñ ko bëggee tabax ay saaga du ko tabax mais sunu état yi ñoom ñoo ñuy tooñ parce que ñoom ñooy fal saagakat yi gis nañ état bii ay saagakat a ngi ci ñoo xam ne taxaw nañ fii saaga ndey sunu kilifa diine yi ñu jël leen fal leen état bii may wax nii am na ci nit taxaw na fi ni sénégalais yi yëpp ay nangamtaan lañu bëgguma jaar ci baat bi sax jël nañ ko fal nañ ko PCA moo tax xale yi di saaga parce que nag bu ñu gisee nit di saaga ba yàgg ñu jël ko teg ko ci wetu premier ministre muy saaga ba yàgg président teg ko ci wetam muy saaga ba yàgg ñu fal ko mais keneen ki bu danaan damay saaga. Macky Sall jóge na fii Kaliphone Sall di ko saaga ndey guddeeg bëccëg mu dem Europe seeti Kaliphone toog ak moom ñeneen def nañ ko état bu bees bii fal nañ ñoo xam ne nii taxaw nañ fi saaga ndey sénégalais yépp saaga ndey suñu xalif généraux yi te fal nañ leen tey ñenn ñi ay PCA ñenn ñi ay directeur lañ leen fal pour quelle raison après ñu bàyyi ko mu dem moo tax procureur man de maa ngi lay encouragé képp ku fi saagaati indil ko jafe-jafe ba mu xam ni saaga defarul réew. ndaw ci réew da ngay am yar am xam-xam nangoo liggéey bu dee da ngay politique nanga nga politique kenn terewul politique c'est valable kenn terewu ko ku mu neex faralal ku la neex bu la neexee sax nga samp benn bant bi mooy sama candidat yoonu kenn nekku ci yaa moom sa carte d'identité yaa moom sa bopp mais soyez sérieux mais saaga guddi saaga bëccëg réew arrogant parce que des fois am na ci ñoo xam dañuy saaga dañ naan sës naa ci kaw diw wala ñun ñoo yor nguur wala boog ànd naag politicien bu am doole moo tax xaaral ma saaga monsieur le procureur yoral ji koy ëkk bul yëg mbooya ku la wokk wala boog ku wokk war réew mi xuri ko ba muy nàcc lii mooy dëgg maa ngi leen di jégalu bu baax a baax di leen jox dig daje ba beneen yoon incha allah waaye li ñu waroon a njëkkee xel day fattu démb dafa am tiisu mag wu dal suñu kaw ñun communicateur traditionnels yi muy sunu ndijaay di ko baax di koo xam ne ni exemple la woon ci micro yi ñu yor exemple la woon ci micro yi ñu yor ñu ngi koy jaale waa Tiwaawoon yëpp Abdou Aziz ñu ngi koy jaale waa Tiwaawoon yëpp nit ku baax la woon man xamoon naa ko mu daan wax ju rafet Abdou Aziz Mbaye Aziz Mam Fama daje xamoon naa ko depuis presque 16 ans ou 20 ans fu ma musaa dajeeg moom wala ma dégg ko téléphone li may njëkk a wax mooy ku yàlla natoo wax booy wax del wax lu jëriñ nit ñi yàlla xam na ko ku yàlla di natoo ngay wax nit ñi di la déglu bu doon benn nit moo lay déglu sax booy wax del wax lu jëriñ nit ñi moom nag nekk na fi ba jóge fi kenn mus sa dégg ñu ni Abdou Aziz Mbaye la mu wax lu baax rek lay wax di ko def kon yàlla na ko yàlla yërëm te jéggal ko suufu Tiwaawoon yàlla na woyof ci moom ak mbooloom doomu aadama bu ko jiitu ji mbooloom jullit bu ko jiitu ji ñu ngi leen di jéglu bu baax a baax di wax salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu kullu amin wa antum bi an fi xayri barakallahu fiik asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu di nuyu nag maa lay nuyu Adama yow waruma laa nuyu sax maa ngi lay nuyu mais waruma laa nuyu parce que des fois da ngay ñëw war ma cadré di ma wengal quoi jëmale kii bi nii di ma wengal loo may cadré di ma wengal looy soxor waaye yow nga xam ni man dama la gën a jantal rek quoi mi maa ngi koy nuyu mooy sama caméraman bi Adama maa ngi koy nuyu di ko ziar bu baax a baax di nuyu aussi sénégalais yëpp jërë ngeen jëf salaamaaleykum